mais yaa nga xam ne ndigal moom bu duggee si géew bi man ak moom non dina gëccu bu baax a baax a baax wax ji waaw wax ji moom dina ko gëccu bu baax a baax ne dinaa ko duma di nga duma nugal mu neex ko mu naqari ko dinaa ko duma te nee na góor mosu koo duma ci àdduna dinaa ko duma nag dinaa ko duma te dinaa ko daan si mu koy neex si mu koy naqari jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci différentes plateformes yi nga xam ne moo fi ne waaye ñu ngi nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di ñaanal way dawlu yëpp yàlla yëral leen te xaarale àjjana di ñaan tëdd si loolu hôpital yëpp yàlla fëgg seen bopp waaye duñu fàtte ma ko ñu caabi féete ginnaaw ñu leen di ñaan suñu borom dimbale ba dellu saa suñu biir bu baax a baax a baax a baax waaye ñu ngi nuyu tamit diaspora bi fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di la jox sa wàcc waaye di wax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko daax tey nag ñu ngi fi nga xamante ne nii moo di Malika fekk fi ki nga xamante ne nii mooy Bulldozer mu jëm si bis bu am solo le 16 dimanche 16 février 2025 fecc arène nationale digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy ndigal avant combat bi taxaw nag am nañ ay kaddu yu jokkalante combat bi taxaw ñu def ay signature jokkalante ay kaddu ndigal nag yàggul dara muy le 10 def na open press am fii sa Géejawaay ànd koog waa Géejawaay yëpp comme ni nga ko waxee ànd koog empereur yëpp tey nag ki nga xamante ni mooy Bulldozer moo ñu fi woo point de presse moom deful open presse point de presse def xam naa nag dina ñëw après lu tax lu waral deful open presse mu def point de presse waaye dañuy jox mu nuyoo rek nga ju daal di wéyal li nga xamante ne ni mooy jotaay bi Bulldozer maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen nuyu bu baax a baax Babacar ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu ngi jiw si yonent bi di sant suñu ñaari waajur moom ñaanal sama yaay yàlla xale ko si àjjana yi gën a kawe di ñaanal paa bi yàgg fi ak njaboot gi yëpp di nuyu tey fi nga ma fekk tey jii muy Malika si siège MRV bi nga xamante ne mooy suñu papa Ndiogou Sow nga xamante ni suñu papa ga suñu lépp ga nekk fii si Malika nekk kenn tamit si dëkk bi vraiment di jàppale ñëpp di jàppale xam nga nekk nit ku social vraiment Malika fii ku fi sa bopp di métti sax fii ngay daw si xam nga kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu tey gi mu defal jeunesse bi xam nga muy tey defal leen ay formation gratuite xam nga di ngeen ko may yaa ngi dégg ak mag ñeeg ñëpp ba tey fii ba sous région bi yëpp ñu ngi fay génn xam nga di may ay formation xam nga di ngeen jàppale si ay financement gratuit tey fii nii nga xamante ni mooy siège MRV di ko nuyu bu baax a baax moom suñu papa Ndiogou Sow. avant tout dama waral point de presse bi gis ñu bëri def nañ open presse adversaire bi sax def na open presse te moom daaw ko def yow nga choisir point de presse lan la. waaw non dara xam nga bi ma defee open presse yàggul yaa ngi dégg te open presse moom daanaka moo anytime ba yam rek moo ngay def xew def moo ngay def xew waaw di def anytime ba yam rek xam nga bii passé bi ñu defee open presse yu yàggul xam nga te bëriwuñu woon xam nga te tey jii combat bi nekk na combat moo fonk nekk combat moo respecté xam nga loolu moo waral tey gars yi bi ñu toogee ñu waxtaan ñu ne dañuy def kii point de presse Baye Ndiaye bi ma wooyee wax ma ne ko point de presse laay def xam nga tey mu nekk tamit xam nga loo xamante ni bu rafet te vraiment wax dëgg yàlla point de presse moo gën a simple open presse financement yi day bëri xam nga dugg ak génn bi coono bi xam nga day metti tuuti xam nga mais point de presse moom simple na da ngay toog xam nga ñu poser la question loolu moo tax ñu toog waxtaan si rek mais nekkul nekk du question kan dañu bàyyi def open presse mais c'est que c'est-à-dire que biñ ko mujjee def yàggul voilà loolu moo tax mais la moo tax nga ni combat bi dafa nga ko fonk moo tax adversaire bi moo toll noonu wala bis bi la wala dafa am loo xamante ni nii dafa am nekk ci carrière bi. waaw non du adversaire du carrière du dara xam nga tey jii bu ñu waxantee dëgg nga xam mën nga gën a jox cër ko ndigal. foo teg loolu. voilà fi ma ko teg nag mooy tey jii ndigal maa ko gën a nekk xale ndigal man maa ko gën a nekk xale. xam nga te mën nga làmb gën a yaakaar que ndigal. mais foo teg làmb li moom la gën a yaakaar moom dafa yàgg si yoon bi. moom dafa yàgg si yoon te ñun ay xale lañ moo ñu mag fuuf xam nga moom moo ñu mag fuuf moom wax ju bëri rek moo ko téye si làmb ak jëf wax ju bëri moo tax Balla Gaye fal ko kii nu mu tudd porte parole empereur yi. non mooy président empereur la ko gars yi fal président empereur yi. moom mooy porte parole empereur yi. mais moom wax ju ànd ak jëf la. non du jëf dara. seetaan nga open presse bi. waaw seetaan naa open presse. dégg nga kàddu yu mu fa yëkkati. gis naa ko amaatour xam nga open presse bi kenn nekk fa moo tax gis nga. non open presse gars yi ñëw nañ. gis nga gars yi ñëw nañ dëgg dégg rek Babacar yar dong am solo. yar dong moo am solo si doomu aadama nit boo reewee yaa ngi dégg gis nga nit kenn mënu koo jënd. waaw mais bi la dégg ma rek man gis naa barrières yi boo xoolee ay barrières yooyu ngay gis. non open presse dafa tey commencé moo tax mais nit ñi ñëpp ñëw nañ géej waaye ñëpp génn. non barrières yi empereur yi yëpp génn yu ndaw yeeg yu góor yeeg yu jigéen yeeg bu mag beeg ñëpp ñëw. doo open presse bi mooy loolu barrière yi ngay gis ak mbëri géejawaay yi xam nga mooy loolu nit kenn mënu koo jënd vraiment nit moom kenn mënu koo jënd ñun buñ defoon fi open presse day fees dégg bañ ko pare woon nañ sax pour jox ma stade bi pour mu def fi open presse mais xam nga
ak affaire yi ni mu jegee nii jàmp te combat bi xam nga dama ko fonk xam nga il faut ma def nga tout yaa ngi dégg ba génn si te incha allah xam nga dinañ ci génn si. kaddu yu mu yëkkati moom ndigal kaddu yu mu yëkkati yan kaddu nga si jàpp. non seeraanu ma nag bi muy ay waxam yooyu moom seeraan wax dëgg dama seeraan tuuti rek gis barrière yi ak waa mbër géej waaye rek. ma open press bi neex na. waaw mais seeraan déglu ma lu ma wax moom dëgg yàlla déglu ma dara lu ma wax. nee na bu at bi sifflé mu duma la daan la loolu sëkk yow te si kàttanu suñu borom day indi waa ndam di géej waay. waaw loolu moom ay wax la rek xam nga bu ñu la dékkee micro moom comme nii rek loolu moom du ma neex laay wax mais ndigal yàlla xam na ne bu ñu duggee si géew ba ab di sifflé génn suñu diggante moo xam ne wax dëgg yàlla góor dëgg nga ko seekal. mais dañoo gis ni boobu ba léegi combat bi taxaw. dafa mel ne dafa am loo ñu bëri nee respecté woo ndigal. mu mel ne dafa am excès de confiance booy dégaale si kaw mel ni da nga am dañ la dee am luñ la dee wala da ngaa jàpp ni yaa mën ndigal wala. non du ay respect man li may wax chaque jour rek man mbër mu amal contrat sekk ma ak yow ay respect voilà li ma sekk ak yow mais abi sifflé ma dox sa kaw duma nga daan nga. yaa ngi dégg ndigal nag minimiser ma ko mbër nga te yàgg na si yoon bi xam nga day daan tey bu subaa mu daanu. loolu la nekkee si yoon bi wax ju bëri moo ko téye si gàmbu jamono ji ak boo xoolee Aziz Ndiaye pousse na ko ba sonn Aziz Ndiaye journée yu mag yëpp da ko see dugal xam nga mënul fexe ba dem. mais ndigal même bu ñëwee si lamb sax buy daan day wane jom ak fulla ak fayda ak ngor gu ba sëkk. waaw mais fii ñëppay wane ngor ak jom ak fulla ak fayda mais tey jii gis nga dafa am loo xamante ni si gàmb mbër yaa koy bañal sa bopp man 15 combats nga def 13 victoires 2 défaites te samay morom yi naan ñoo fi mën ngaa bëreer yaa ngi dégg kon du ay ndigal ñooy am dara guñ may baage sama yoon waaw lamb ji ma respecté la lamb ji ma fonk nga te incha allah nga bi maa ngi woo sama supporter yëpp nga respecté fonk combat bi waaw parce que combat bi xam nga tey jii tey ndigal dafa bëri wax tey il faut ma daan ko tëj gémmiñam parce que tey jii dafa wax benn wax boo xamante ni waa Malika diggante Malika yëmbal ñëpp Kër Massar ñëpp nga metti mu ne boo jàddee yoon géej diggante Malika Kër Massar ba yëmbal góor bu ko fi mën nekku fi man nag tontu woon naa ko nee naa ko boo njëkkee woon si man xam nga armée bi mu daan moo te armée bi muy daan armée jeune yu baaxul nee naa ko boo njëkkee woon si man wax boobu doo ko mës a wax te incha allah bi nga 16 gars yi tëj sa gémmiñ nga. mais avant combat bi taxaw yaakaar naa ñu la invité woon plateau Albourakh yéen ñaar nga waxoo mun la góor yabu ma góor diggante Malika fi góor yabu ma fi nga ne ko armée bi nga daan parewul moo tax nga daan ko mu ne armée moo la gën a dangereux yow. mais yaa nga xam ne ndigal moom bu duggee si géew bi man ak moom non dina gëccu bu baax a baax wax ji waaw wax ji moom dina ko gëccu bu baax a baax ne dinaa ko duma. di nga duma nugal mu neex ko mu naqari ko dinaa ko duma te. nee na góor mosu koo duma ci àdduna. dinaa ko duma nag dinaa ko duma te dinaa ko daan. si mu koy neex si mu koy naqari voilà. tey gis nga xam nga wax yooyu muy wax noonu man su ma neexee man ko géejuwaay mbër moo fa mën daan amu fa parce que xam nga géejuwaay daan naa fa njaga dooge yaa ngi dégg njaga door bi muy am dooge dëgg gaa ko jàpp Adrien Senghor bëri woo ko ba muy wàcc bëri dóor ak waaw déglu ma rek ak fee gën a métti Adrien Senghor gën a métti bëri dóor bokkul de Adrien Senghor moo gën a métti arbitre day siffler kuy takkar naa bu doon bëgg dóor ma daan ko jël bu yomb Adrien Senghor dañoo bëri ba deuxième mi-temps ñëwaat mais bëri te njaga dooge moo gën ëpp dooge fu njaga door bi muy gën a baax nag gaa ngeen wax mais nee na li simple sax boo si nekkee boo gisee da ngay jël jàpp rasu dem taxaw yi fële doo ma daan git simple loolu du ma ko si toon parce que gars yi ñi ngi seetaan ñi ngi ñëw di ma seetaan si git simple wax dëgg yàlla damay ñëw def si samay performance yaa ngi dégg daanaka mbër bu tëb bu ma dajal dama koy daan yaa ngi dégg te maa ngi ciy sant yàlla maa ngi ciy dem final maa ngi ciy dem quart de final maa ngi ciy final git simple nag man chaque dimanche samay wàcc yaa ngi dégg mënoo jël yëpp damay dem des fois ma jël des fois ma dem final yaa ngi dégg dangeen jël naa fa tournoi jël naa tournoi Adrien Senghor bi may daan fils de Barguin yaa ngi dégg daan fa ay ñoom Batista yaa ngi dégg mbër yu bëri fii du ma tax nekk diggam yaa ngi dégg mbër yi gën a tës si git simple dama ngeen di jàpp di ngeen fooyee yaa ngi dégg kon moom buy wax si git simple rek xam nga na xam maanaam dafa seetaanul rek mais bu seetaanoon dëgg yee du wax waaw dinaa ko duma nag incha allah bi neen dafa dégg ndigal waaw man ak moom suñu bis incha allah bi bu ma ko wax dina ko def si jour ba incha allah si diggante ndigal dañuy gis Bulldozer sax buy wax ci ndigal day mel ne dafa ëpp doole ndigal wala da koo dàq bëri loolu tamit bëgg nañ nga indi si ay leeral. waaw loolu moom tontu bi day yomb ndigal maa ko ëpp doole maa ko dàq bëri maa ko ëpp fit. mais fan nga teg yaa ëpp doole ndigal yaa ëpp doole ndigal. yaa ko ëpp fit yaa ko dàq bëri. lépp lu may jaay mën naa koo jënd parce que maa ko ëpp doole parce que dama xam ne maa ko ëpp doole maa ko dàq bëri. ndigal ëpp ko doole si làmb ji daa yomb. maa ko biir gaay wagaay maa ko ëpp doole maa ko dàq bëri maa ko gën a nekk xale maa ko ëpp fit. dañoo gis Bulldozer ñi seetaan ko diggante moom booy baax ñi ba li ko dawee ci mbañi kayre dañoo gis kii Bulldozer bu jàppee day jeex bëri te loolu dafa doon loo xam dafa doon avantage
ki nga xam ne tey mooy ndigal ku mos a bëre ci kawam contré na la est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax. waaw xam nga tey jii xam nga loolu ngeen wax man façon mbër bu nekk damay dajeeg ñoom man mbër bu nekk ni ma war a bëreeg yow gaay bëreeg yow man sama gàmb yàkkamtiwu ma ko xanaa gisoo ay combat yàggul gaay ëpp si yu may bëree damay bëre ba amateur yi kontaan parce que du ma saax-saaxee sama bëre du ma ko saax-saaxee yaa ngi dégg man damaa bëgg victoire comprendre nga li ma la wax rek tey jii ndigal lu mu def man sama arrangement la lu mu mënti def bu attaqué wee sama arrangement la bu taxawee sama arrangement la kon moom lu muy kon loolu la moo arrangé bis moom xaw ma du ko arrangé yaa ngi dégg en tout cas xanaa mu ñëw jéem a yombal affaire yi mu duma ko nang mu daan combat bi moom mënut a yomb combat bi moom boo déggee ndigal waaw mais du ko mooy non day wax rek non dama yaakaar ne du seetaan yow doo seetaan ay combat ndigal pour man dama jàpp ne mooy li ngay wax rek dañ ko genre humiliation quoi pour yow da nga ñëw jàpp ndigal rek ne ko da nga wax nawloo woon ndigal waaye nawloo woon ndigal quoi dama seetlu suñu bis bi ñu wax loolu wax du mel nawloo woon ndigal waaw ndigal comme li may wax rek te ndigal ñu mës a jël avance bi ñëpp respecté wuñ ko ñëpp lay na daan xadar bi mu àndal sañ bi mu àndal comme li may wax rek combat bi décidé voilà man combat bi gaa respecté mais ndigal awma bu ma koy jox cër parce que xam nga gi tax du bëre du dooge du fit du dara yaa ngi dégg du minimiser de nekkul minimiser parce que gàmb ji gàmb du ma jox cër ga déggoo ma ne ga bis bi bu arbitre sifflé li ma war a def gaay def lu ma war a def du ma ko def yaa ngi dégg kon xam naa sama bopp bu baax xam naa li ma liggéey xam naa li ma entraîné xam naa ne ndigal bu fekkee coono maa ko gën a daj fuuf non yaa ngi dégg déglu ma rek biir gaay wagaay wattaagaay maa ko gën a daj coono fuuf kon moom dini muy nekk di ànd ak empereur mag beeg non li muy nekk yëpp yaa gën a daj coono dindi am na suñu dindi yooyu dafa am suñu gars yi fa nekkoon ak ñoom ñi entraîné yow da ngeen dégg ñu ngeen di seetaan déglu ma rek gars yi dañ doon seetaan seen entraînement di ko filmer di ma ko envoyé yaa ngi dégg ñu ñu préparé yëpp ñun xam nañ ko. non dama ne yow yi nga xam ni digal ak ci yendu suba ba ngoon jot nekk sali ànd kook empereur yi mag yeeg yu ndaw yëpp nga ne yow dañoo la ëpp loolu fan nga nekk dañuy dañ ñoom fan nga nekk nii man waaw Malika laa ne yaa ngi Malika waaw din fan nga des ay din yu baax fan nga des Tivaouane Peulh Apix Malika Tivaouane Peulh Apix Malika Tivaouane Peulh jëm kaw ay din yu baax des din yooyu noonu ay dinu zóor ga zóor ga dinu feene dinu ni nga gay zóor yi ñoo fay entraîné non nekkuñu diw ni nga wóor yàlla dinu zóor ga nekkul dinu nekkul ni nga la dinu ni nga gay nga doon entraîné foofu ay dinu zóor ga loolu laa nga wax voilà loolu moom la jëm loolu moom kay waaw non loolu laa bëgg dañ ñu daje parce que tey jii moom bu fekkee loolu la wax bu fekkee boo gis ne prix bu tegee benn tànk man teg ñaari tànk fekk si ko waaw biir gaay wagaay bu tegee ñaari tànk bu tegee benn tànk ma teg 2 pas fekk si ko mu ne mosuma gis mbër mu dékku ndigal mu rii aussi la waaw gi ndigal bu abdi sifle di ngeen yéen ñëpp di ngeen waxoon naa bi ndigal am ci combat bi gëj naa gis ndigal bu mel nii ci combat te boo kaa leen ndigal waaw général la bëggoon ak mu dal ci moom moom nee na ñàkk adversaire bañ a toog bëriwul moo ko boole kii man maa la invité woon plateau Alburax day soob bi taxaw day soob bi mu ko waxee dama ko wax di nga wax bi mu ko waxee ko woon du woon soo am bi mu ko waxee dama ko tontu dama ko da ngay sóob rek yaa ngi dégg man ko man maa nga wóolu woon jël yaa ngi dégg parce que tey jii man mënu ma bëgg si làmb tey jii ñi ma daan yaa ngi dégg dëgg la moom digal bëgg nay combat yu mag de mais daanaka mbër yi mu dajee ñu kii ñëpp dañ koo daan yaa ngi dégg man dëgg ma wax rek man sama combat yi gën a metti sama combat risque yi ma gën a jël yu gën a metti dama koo daan moom combat risque yi gën a metti yaa ngi ko digal mi warul jël combat bi da see génn déedéet moo ko ay soq dañ koo daan Demba Njaay moo ko ca ko balde ay wës jàmbaar yi dañ koo daan yaa ngi dégg ay ñeneen ak ñeneen dañ koo daan yaa ngi dégg kon ay nongolo dañ koo daan moom combat yi ñu ko waroon yi mu woon génne yëpp dafa ñëw ñàkk ko pare bi moom nee na jëlul combat bi pour wane ci ñàkk fayda jëlul combat bi pour daaru ci combat moom yaakaar naa kenn du ko jël di si war a ñàkk fayda mais incha allah bi bis boobu moom nga 16 incha allah bi dina ñàkk fayda bu baax a baax si bis bi te nee na tamit jëlu ko ba bari nee na tamit jëlul combat bi pour wane ci comédie wu ci comédie tax koo jël combat bi waaw day sóob rek moom nga xam moom ñëpp xam nañ ne comédien ga moo tax ma tuddee ko nguri nga ko tuddee maa ko tuddee nguri nguri man waaw parce que dafa nuga nguri dafa rafet bon nguri bu Thiès nguri jekko théâtre waaw maa ko tuddee parce que xam nga nguri dafa rafet te ñoom ñaar dañoon waaw moom nag bu ñuul bi la tuddee boppam de waa këram nag bu ñuul bi la ko tuddee yow ko tuddee ko nguri waaw nag bu ñuul bi bu incha allah bisu nga am jën dinaa ko def bëy bu ñuul de dinaa ko def bëy bu ñuul de waaw mu yokk rek affaire yi moom ñi ngi si rek suñu papa Ndiogou Sow moo jógoon kaar yëpp vraiment moo jógoon 12 kaar yëpp vraiment di ko remercier bu baax a baax
te bii gëm nañ ne dina yokk bu baax a baax parce que tey jii làmb ji mag la de mais dañ see bëgg a wane suñu bopp dama si bëgg a wane sama bopp ba ñu xam ne fii du sama place tey jii Malika borom oto mbag yi sax ñu ngi wàcc borom camion yi sax ñu ngi wàcc yaa ngi dégg te ñëppay demee sat mun neex mun naqari muy policier ak gendarmerie bi yëpp war nañ préparé oto mbag yi yeeg ñëpp dañuy ñëw esat comme noonu rek ñu ngi bëggee ñëpp tey di nuyu fi ngeen ñu fekk tey ji muy Malika xam nga di nuyu ñëpp tey di nuyu tey suñu grand yi nekk fii muy ku si mel ni Sénégal bu Malika am na suñu grand ga taxaw na si combat bu baax a baax jàpp na si bu baax entraînement yi yëpp borom Bakakar waaw di ko bëggee bu baax a baax di nuyu Alioune Seye Junior suñu grand yaa ngi dégg di ko nuyu bu baax a baax di nuyu Yaxu Gaynde armée moom li defal la ndam waaw suñu papa ga waaw armée moom suñu papa ga waaw mooy Yaxu Gaynde waaw suñ ko doo tur bu bees nag mooy Yaxu Gaynde waaw di leen nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp xam nga Pape Matar borom pénitence gars yëpp daal vraiment ñi nga xamante ne dañuy jàppale ñu ngeen di woo si lamb ji bu baax a baax tey ji ku si mel ni Ahmadou Bamba Seye borom Sofat ji Evans maa ngi koy nuyu bu baax a baax vraiment ku may taxawul nga suma grand Mbacke Ñaa borom Dakar maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga Ahmed Touré maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko nuyu di ko xam nga bégee bu baax a baax tey ku si mel ni Pathé Ciss international ñu ngi koy bégee bu baax a baax gis naa taxawam si man xam nga di nuyu tey jii waa Malika waa Mbëbës tey suñu grand Demba Sow maa ngi koy bégee bu baax a baax di ko nuyu gis naa taxawaayam aussi ñoom siyaaka Mbëbës gaa yëpp daal suma gaa mafia may ànd ak ñoom Kalidou Pël gaa yëpp mafia may ànd ak kii ñoom Mor Sarr gaa yëpp maa ngi di bégee bu baax a baax vraiment ñëpp ñi nga xam ne dañ may jàppale suñu papa Xaadim Mbay ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax ñëwagul nag suñu papa Xaadim Mbay joxaguma dara maa ngi koy wax waa Malika yëpp waaw na ñëw jàpp si lamb ji bu baax a baax parce que tey jii lamb ji billet dafa seer te xam nga bëgg nañ booy am bu mu deeree sax xam nga ay bëggagu billet vraiment am na yu jot a cotisé mais am na yu des vraiment te tey jii ñu ngi xam nga loolu moom dañ si woo waa Malika yëpp ñu ñëw taxawuñu si jàppale ñu si tey suñu grand Badou Dia ñu ngi koy woo bu baax a baax tey Ahmed Sofia yi suma mag xam nga ñoom Agin Thiam xam nga ñoom Tafa Gaay waaw Tafa Sow xam nga gars yi maa ngi di bëggee bu baax a baax gis naa ñoom ñëpp seen taxaw si man Bakary Gadiaga ñu ngi koy woo si làmb ji xam nga ñëpp sama waa koñ maire yi xam nga jigéen ñi maire yi ak paa yi ñëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax di nuyu jeunesse su Malika bi yëpp di nuyu ñëpp di nuyu tey fi nga xamante ni fa ngaa juddoo yaroo fa màggee fa mu yëmbal tëgg marin nga xamante ni vraiment dañ may jàppale bu baax a baax dañ may taxaw sama gars yi fa nekk yëpp ak waa koñ ba maire yeeg paa yi ñoom ñëpp xam nga monsieur le maire bu yëmbal Nord Babacar Ndaw tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax vraiment nit ku ñuy jàppale la nit ku ñuy taxaw la xam nga di nuyu Malika yëpp tey di nuyu àdduna di nuyu tey mafia Taaga Diop bi yëpp suñu grand Taaga Diop xam nga grand Da Mbóoj gars yëpp ñu ngeen di woo si làmb ji nekk na combat bu ñu respecté combat bu ñu fonk te combat boo xamante ni dañ ci war a génn ak ndam incha allah rabbi te bu soobee yàlla am nañ si yaakaar bu baax xam nga ñu ngi si woo ñëpp daal di si woo nag jeunesse su Malika bi yëpp ñu ñëw gunge ma ñu dem esat ma jàpp ndigal du ma ko daan ko ñibbi si Malika ñu feete am na solo sant na ñëpp gërëm na ñëpp kon ñu joxante rendez-vous le 16 maa ngi sant Ñas borom fas yi Ñas teraanga borom fas yi maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye garabu kattan yi nag yaa ngi may gaañ waaw Ñas garabu kattan yi ku ci bëgg nga war 70 969 95 05. Abondoy bëgg na si garabu kattan yi. Abondoy. waaw armée tam bu si amee benn bideel baax armée tam bu si mën a am benn bideel baax jërëjëf kon ñu ngi leen di jox rendez-vous le 16 ca arène nationale.